laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. waaye politologue la politologue mooy musa dem fenn ba kenn lakk ko dara muy wut ku ko interpréter musam suñu Abbas Bousso nettali na ni seen yoon woowu moom li muy dégg arab nee na am na réew barabe bu ñu fa demee ñoom su moom su leen lakkanteel ñamee lakkanteel nee na moom déglu la cay def déglu waaye la ñuy wax ne la du ci xam dara du ci xam dara ca moom ñi rawoon ci réew mi ci la bokk. maanaam nag ku bëggoon am réewam la it nag maanaam ku bëggoon am réewam la nga xam ne maanaam ni muy incarné l'islam di ko incarné ci ab ci murit noonu la incarné doon ni ab africain la waaye ab sénégalais la ku ñu moon ak tumuranke la ndax dafa am jenn jëm jox ne da ko mas a fekk bis Dakar ca bureau ba ci ordinateur yi ñu am ñaari fan mu dikk laaj ko ñu ne ko sëñ Cheikh ma nga ca tool ya ne mu ñëw fi bay laa fekk ko ca mbooya ma ñuy ji muy tob bi ak a tibb di ji mu ne ko fa ma la fekkoon ak fa ma la fekkoon démb ak fi ma la fekk fii de wóote na mu ne ko xanaa bañ dara yàqu bu ko defee nag kon damay ñëw rek ci yoon wi nga xam ni sëriñ Cheikh mooy tukki bi mu njëkk a tukki ngir wër adduna ndax dafa waxoon ne adduna boo fi nekkee ca bëgg koo xam ne da ngay wër adduna ba xam kenn ku ci nekk seeni nature ak seeni bëgg-bëgg soo dikkee nag da nga daal di mën a xam nan ngay jëfante ak ñoom ca comme moom Cheikh Moustapha dafa amoon ab projet bu mu tàmbali bàyyi ko fi mu am loolu moo ko war a wëyal kon day mel ni toog waru ko sëriñ Cheikh sëñ Saliou Salaam mi ngi nettali ni 1948 la sëñ bi waxoon 1895 maanaam ñu bëgg a taxawal état su ma ko mënoon wax ñu bëgg a taxawal ay neen foli dëgg sëñ bi bañ ko ca Ndar sëñ Cheikh loolu noonu la ko bañe woon ci njaareem 1949 bi tubaab bi ne dañ fiy sempi ay daara dañuy sempi njàngaleem arab ci 1949 ñu njëkk a taxaw ni loolu di fi am Serigne Cheikh la loolu nag bañam googu mooy wéy ba tey jii adduna jox ko dëgg ca 1849 jooju sëñ Cheikh ci la njëkk a génn bi muy génn nag dafa amoon ab objectif mooy daa gisoon ni jullit ñi dara mënu leen a jariñ lu dul ñu booloo nekk benn ndax loolu rek moo leen mën a jariñ moom nag avant loolu moom fekk yew woon na ci ba nga xam ne tey fépp fu mu dem fa ngir sàkku ndimbal waaye dafa yóbbu ndimbalam mooy ndimbalul alalam ak ndimbalul xelam maanaam fu mu dem fu nekk ay conseils la fa yóbbu ak alalam waaye demul fenn ngir ñoom ñu koy dolli ay xalaat wala di ko jox alal Maroc la njëkk a dem booba Mohamed Xaalis mi ngi fi muy bàyyi le roi Hassan II kere ba mu dajeeg ñoom def discours bi mu def ak ñoom booba médaille bañ gën a kawele dañ ko koo takkal ngir moom discours ba mu def mosu ñoo dégg bu amee noonu njariñ bu riise noonu ci wàllu arab ak ci luy jariñ jullit ñi ba mu fa jógee la dem Arabie Saoudite le roi Faysal ngir nag di ko xamal ni comme Makka mooy capitale jullit ñi kon moom kenn gënu koo war a jiitu ci monde islamique bi seeni jafe-jafe lu ci war a taxaw mu waxtaan ak roi Faysal bañ tëral fa ay projet yoo xam te ni bii day tax jullit ñi jafe-jafe yi ñu commencé am ca booba loolu yàgg la ndax li 49 la kon dëgg-dëgg booba moom dafa xamoon ni jafe-jafe yi julli war a am ci kanam buñ ko gëtanduwut dana am waaye jamono projet yi ñu tëraloon bu doon jaaroon nañ ci kon tey jamono bii ñu toll sa mbokkum jullit ñu koy fitnaal Palestine ñu leen di fitnaal Arabie Saoudite di tëgg a fecc loolu mbokk ñëpp xam ni xel nangu ko ci ngeen bokk genn lu ngeen gëm
waaye lu leen xàccale intérêt adduna ak ay bànqaas si Cheikh nag loolu la doon gàttanu moo tax Roi Faysal da ko xam ne yéen Arabie Saoudite yéen war a nekk numéro 1 ci luy benn la jullit ñi waaye yéen war a numéro 1 ci luy tax jafe-jafe jullit ñi ñu saafara ko keroog discours ba mu fa def ba mu fay jógee dañ ko wax ne da ko fay bàyyi ngir am gu mu am njariñ ba mu jógee Arabie Saoudite ci la dem Jordanie ba mu fa demee moom it boroom xam-xam ya fa nekk yaakaar naa booba buur bu ñuy wax xam naa dara ko ci kanam waaw kon xam naa kon naa ko tënk ndax dafa mel ni waxtu wi egsi na waaye dama wax ne kon ba mu fa jógee la dem Jordanie jóge fa dem Liban jóge fa dem Syrie fenn fu mu dem fu nekk nag lu mel nii moo ko fa yóbbu waaye ba mu fa demeet ñoom seen médaille yi gën a kawe moom lañ ko jox waaye nag fa la defee fi may jeexale lépp solo ba nga xam ne tey dama naan wa ma sahina illa bima alimna ba mu fa jógee la dem France booba De Gaulle moo fa nekk booba François Mitterrand ab opposant la Sëñ Cheikh ba mu fa demee waxtaan ak ñoom waaye bi mu wëree gis ni ñoom kat dañuy wax affaire droit de l'homme waaye ñoom ñoo ëpp ñuy taxawaalu ñu ëpp ay colossar mu laaj kan moo fi nekkal droit de l'homme yi ñu ne ko François Mitterrand Sëñ Cheikh recevoir ko moo xam ne ko man ab opposant la waaye ni la li yitteelee noonu la ma yitteelee xamal ko saa fu ma nee ba jot ci nguur gi boo waroon a fay 400,000 dañ koy fay 100,000 weer wu jot ñu génne dara ci social dimbale la ko dugal la ko ci sa compte nga di ci jariñu nga xam ne tey kon da nga naan fi ne weer wu jot daal dugal 300,000 ci sa compte ci appartement bi nga war a nekk 100,000 nga cay fay kon am nga 200,000 restant loolu yi ma wax nag ba fii ma wax ak yow dafa am sama mbokk mu cay jariñu moo ma ko wax te Sëñ Cheikh moo ko créé woon ba fi mu toll nii France lay dem waaye saa fu ñu bisee bu demee comptam daañu fekk loola ca la muy fay ci appartement am néeg ak salle ak wanag boo war a fay 400,000 100,000 ngay fay ca loolu Sëñ Cheikh ba mu koy créé adduna maanaam ñëpp taxoon fenn am na ay yéefar ñu ciy jariñu ca xamuñu Sëñ Cheikh ko créé sa mbokk mu cay jariñ ba fi mu toll nii moo ma ko wax moom ci hôpitaux ya mboolem ña fa amoon ay ordonnance mu fayal leen ko mais ña nga xam ne dañ leen war a faj gratuite mu lijjanti ko nga xam ne kon moom yitte yi adduna moo ko maanaam jariñ jullit ñi moo ko taxoon a jóg mu doon ñëw fii nag door a tàmbali ci muhibbina Sénégal gépp nekk benn mu jafe ko mu def sahaadatul muridina kon na murid yëpp nekk benn mu jafe ko mu ne kon sax ñoo ko war ci biir këram muy Ittihaad Atbaa'il Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullah